أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadal moo leen di nuyu te di leen siyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. bu ko defee kon tey ñu ngi ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul Qur'anul Karim ñi woon nag ci suratul Yaasin te waxoon nañ démb lenn ci njariñ yi nga xamee ni am na ci suuratu Yaasin kon balaa ñoo yeggale rek ñu indiwaat ci dara ci njariñ yi ndax am na solo. kon bokk na ci njariñ yi suuratu Yaasin képp koo xam ne da koy jàng bu ëllëg yawmal xiyaam suuratu Yaasin ci boppam day sol mbubu avocat taxaw di la layal sa kanamu borom subhaanahu wa taala. waaye bokk na ci ku koy déglu tamit yàlla dana la musal ci mbugalum bàmmeel te dana la jéggal say bàkkaar. waaye bari na ci njariñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama digaloon nanu ñi sunu woy faatu nañ leen di jàngal suratu Yaasin. kon moo tax ñi nga xamee ne dañuy wax ni suratu Yaasin kenn du ko jàng wala ñi wax ne alquran kenn du ko jàngal ku faatu ñoom damaa yaakaar ne seen dégg-dégg dafa yaatuwul. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy seeni woy faatu dee leen jàngal suratu Yaasin dee leen jàngal suratu Yaasin. kon fa la ñuy déggee ni moo xam ki nu suul la wala ki nu suulut, ki nu denc wala ki di dencut, ñoom ñëpp mën la leen a jàngal suuratu Yaasin ndax jàng gi mooy dangay jàng rek te yéene leen yool bi ndax kon dana jot ca yool ba. ndax am na feneen fuy tegtale ni jàngal ab néew alxuraan dagan na te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu digal ci xadis ni bu ngeen duggatee ci armeel na ngeen jàng fukki qul huwallahu ahad ak benn yéena yool ba ña fa tëdd yàlla dana leen ci jotale ñoom ñëpp. waaye yow mi ko def yàlla dana la defal yoolu mboolem ñi nga xam ne ñoo tëdd ci armeel yi. kon foofu tamit danañ fa déggee ni jàngal ku faatu alquran dagan na comme nin ko jànge woon ci suratul mulki. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bokk na ci njariñi suratul mulki day ku koy jàng dana la musal ci mbugulum bàmmeel. ba nett li war nañ saxaab bi nga xam ne dafa nekkoon ci biir bàmmeelam di fa jàng suratu mulk. kon nag ñun tiim bàmmeel bi di ko jàngal suratu mulk njariñ la dana fa des te dana am cëslaay. kon loolu rek dalil la ci ñu mën a xam ni jàngal ku faatu alquran dagan na. kon nag démb dafa mel ni soreegun woonu ci saar wi ñu ngi yemoon ci aayay tanzilul azizir rahim. borom bi subhaanahu wa taala di wax ni ca bopp saar wa ni yow Muhammad maa ngi wàcc alquran mi nga xamee ne lu ne xareñe la ni yow ku nu yónni nga te nga bokk nga ci nga xam ne dañ leen di wax yu te yaa ngi ci yoon wi nga xam ne moom moo gën a jub. waaye alquran ji ñi ngi ko wàcce te ki ko wàcce mooy yàlla mi nga xam ne moom mooy aji tedd te moom mooy aji yërëme. dañuy wax nag tanzil aziz rahim bi xalqihi xabarun mubtadaun muqaddar la liñ ci jubre mooy alquran. waaw mooy wàcc na alquran ji mu bàyyi ko ci yàlla mi nga xam ne moom mooy aji tedd waaye nag moom mooy ki nga xam ne moom mooy aji xereñe. mu teg ca nag ne li tunzira moom alquran muy aji waaree ci biiram xawman aw nit woo xam ni ci wàcce gunu wàcce alquran
te xawman mutaalliqun bi tanzili la kon maa ña nga xamee ni unzira waareefun woon aabaa'uhum seeni baay fahum te ñoom sax ñoom nit ñooñee gaafiluuna way sàggan lan woon waaye nag gaafiluuna gëmun woon yàlla te amewun woon ak njub mu ni kon alquran ji ñoo ko wàcc mu doon ak waar ñeel ñi nga xamee ni ci yéefari màkk yi ñi nga xamee ni ñoom seeni baay tuubun woon duggun woon ci diine ndax amun woon ku leen waar kon nag ñun ñoo ko wàccee ci yéen ngeen xam ni seen baay waaruwun woon ñu wàcce ko ci yéen ngir ngeen waaru gi nag mooy li tax ñoom waaruwun woon bokk mooy ñoom gëmun woon yàlla te amewun woon ak njub li ëpp ci ñoom muy gëmun woon borom bi subhaanahu wa taala ndax ay xërëm lañ daan jaamu comme ni nga xamee ni nun lañ ko xamee ñun ñëpp dem ca Kaaba ga defar fa seeni xërëm di ko jaamu ndax ñoom dañoo nuuroon yataqabbatuuna fi zulumaati sirki wa ibadati al awsaan ñoom dañoo nuuroon ci bokkaale borom bi subhaanahu wa taala ak di jaamu ay xërëm moo tax nag borom bi subhaanahu wa taala nee na laqad xaqa yay na te dana yey alxawlu wax ja te mooy mbugal man mooy feesal gim wax ni dana ko feesal sawara ci ay mooykat te mooy la anna jahannama min al jinnati wan naas ndax borom subhaanahu wa taala nee na maa ngi waat ni danaa feesal sawara ba mu fees dëpp ci diggante nit ak jinne kon moo tax mu ni laqad xaqa yey na alxawlu wax ja te war na nag ala aksarihim li ëpp ci ñoom danañ leen buggal fahum ñoom laa yuminuuna gëmun woon seen borom subhaanahu wa taala mu ni nag topp borom bi subhaanahu wa taala dafa leeral ni ñoom yéefari màkk yooyee dananu alku te dananu dugg sawara ndax lim ci jublu laam gi mu watta ulleel xasam la mooy wallaahi waat naa ni mooy al wallaahi la qad wajaba asaama naar mooy waral naa ci ñoom mbugulum sawara ala aksaru haa'ulaa'i al mushrikiin li ëpp ci yéefari ñëpp sawara leen jëm ba mu des ñi nga xamee nag ginnaaw bi tuub nañ ndax képp koo xam ne tuub nga dugg ci diine la nekkoon sa ginnaaw jéggal na la ko bi sababi israarihim ala al kufri wal inkaar ci sababu li nga xamee ni nuur nañ ko ci ak weddi ak bàkkaar waaye nag wa adamu tasiri bi tazkiri wal inzaari ak ñàkk gi nga xamee ni ñàkk nañ koo dellu ci di fàttaliku borom subhaanahu wa taala waaye nag yàlla di leen yedd ak di leen fàttali moo tax mu ni fahum li zalika ngir loolee ñoom laa yuminuuna bi ma jituhum bihi ya muhammad kon ñoom loolu moo tax mënuñu laa gëm ndax dandul fàttaliku borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yi nga xamee ne moom la leen xéewale waaye tamit duñ la topp ndax dañ laa xeeb wala sax ñu xeeb saw askan donte nag Quraysh moo bokk na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci giir gi nga xamee ni ñoo ëpp daraja foofu waaw waaye ñoom nag gun xeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono jooja loolu moo taxoon ñoom nungu wunoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax boroom saraa bi day wax ni yàlla dafa wax ni ci alquran ne saraxa lakum min ad-diini maa wassa bihi nuuhan yàlla leeral na ci yéen diine ba nga xamee ni joxoon na ko nuux te diine joojee moom la joxaat Muhammad te diine joojee fa bi hudaahu muqtadi ñi nga xamee ni jub nañ ñëpp ci diine jooj lañu jube kon képp koo xam ne nekkoo ci diine jooju sa njub des na waaye tamit
sa gëm yàlla borom subhanahu wa taala des na donte gëm nga ko, ndax yéefar ñi ci bëri moom gëm na ni yàlla am na, waaye li ñu weddi mooy dekki ga ëllëg ak sawara ak àjjana. ñoom li ci bari dañ ko weddi. waaye nag lan moo leen ko yóbbee? topp saytaane mi nga xamee ni day jël doomu aadama bi tabbal ko ci mbewte ak bëgg àdduna ak topp ay caaxaan. seytaane moomee nag am na koy borom bayit yoo xam dafa wax ni alkullu taqdiru mawla wata shiyahu faskur liman qad wajaba hamduhu wa taqdish wa qul li qalbika isa saadat wa saawasahu iblisa lamma toga man kaana iblisa. nga xam ne moom iblis moomu mooy ki nga xamee ne moom mooy jax-jaxeel xelu doomu aadama yi dugal ci ak lënt ak ay caaxaan ba lépp loo xam ni yaa ngi koy bëgg a def mu neex borom bi subhanahu wa taala du la ci bàyyi. kon loolu mooy bind bi nga xamee ni moom lañ doon jàng tey te mu tàmbalee ci li tunzira ngir mu waar ci alquran xaw ma nit ña nga xamee ni maa unzira te mu jubli ci waa Quraysh muy yéefari Màkka yi maa unzira wàccee fun woon wala waaree fun woon aba seeni baay foofu te ñoom ñooñee ay nit lañ ñoo xam ne xaafiluuna way sàggan lañ ci gëm yàlla ak njub. moo tax laqad xaqa wallahi yey na alxawlu wax ja xalaa aksarim ni ëpp ci ñoom mbugal ma dana wàcc seen kaw fahum te ñoom laa yuminuuna duñu gëm. kon tey foofu la ñuy wàcc suñ kàddu di wax ni lépp lu ci jub yàllaa ko baa xam ne waaye lépp lu ci dëng jaamam bu xeeb bi la tey saako tiyaaba dafi yàlla déggal nu defal nu dégg ak topp ak jariñu incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.